tey nag benn histoire la ñeen indil histoire bu doy waar. Histoire bu doy waar. ñaari xarit yu jigéen ñi doon ànd. ñaari xarit yi doon ànd bu yàgg depuis bi ñu nekk xale ñooy ànd ba ñu màggee. xale yi bëri nañ ci koñ bi mais souvent koñ boo ñëw da bëri ay xale mais dina am ñaar ñoo xamante ne ñooy ànd ñëpp ñaar dinañ xam ne ñaar ñi ñooy ànd ñoo ànd guddi ñooy ànd bëccëg maanaam ay xarit lañuy doon. léegi nag kenn ki mi ngi tudd Marie keneen ki Xadi la tudd. léegi nag Marie moom famille ay géwël lañ ci li nga faral di déggee ci aada. léegi nag Xadi ñoom ay géer lañ. Xadi am na benn mag bu góor papam commerçant bu mag la ci dëkk bi. papam nag bu bari alal ñu ràññee ko lool ci koñ bi jox ko cër lool parce que dëkk bi ku am xaalis ne lay jox cër mu am cër lool ci koñ bi parce que dafa bari xaalis commerçant bu mag la. kii di Marie nag benn la si yaayam ak papam amul mag amul ak benn la si yaayam ak papam ñoom seen am demeewul noonu. papam bu xëyee day dem marché lijjanti rek taaba pour lu indi ci kër gi. léegi nag ñuy dem jamono di dox mais nag ñoom Marie ñoom ñooy géwélu juddu ñoom Xadi seen famille parce que loolu seen jamono maam yi ba léegi parce que maamu Xadi ki jur papam ak maamu Marie ki jur papam ñoom ñoo doon jëflante ci wàllu boobu. léegi ci noonu ba seen famille léegi tamit noonu lañ continuer rek ñoom Xadi heure bu ñu amee xew famille ñoom Marie ñoom ñooy seen géwélu juddu ñoom ñooy organiser xew bi ñoom ñooy gérer lépp waaw ñooy gérer lépp. léegi nag ñu dem ba ay moment ndekete magu Xadi bi ñu dem ba mu bëgganteeg Marie nekkoon na xale bu am taal lool xale bu rafet xamante ni neex la bañ mais nag xale bu am yar am fulla tamit ci boppam mais amul fit ñemewul def yenn yi maanaam yenn xale jigéen ñi li ñuy def moom ñemewu ko def te ñemewul affaire farantoog affaire yooyu noonu moom nekkul ci loolu maanaam dafa am fulla daal ci lu muy def te nekkul daaray caaxaan moom Marie nekkul daaray caaxaan dafa taawar lool nag. kii di Xadi moom rafetaayam demewul noonu mais nag xale bu am yar la ñoom ñaar ñuy ànd bu rafet. léegi nag Xadi nag moo doon dox diggante magam ak Marie ba ñu nekk ñoom ñaar di génn depuis xale ba niñ màggee. léegi nag ku góor ki papaam daal di koy paasal mu dem tukki mu dem bitim réew di fa liggéey mu ngi doon déggante ak Marie tout le temps ñu ngi doon déggante presque chaque jour sax ñu ngi doon déggante lu bëri. léegi nag ñu dem ba ñu commencé màgg moom toll si takk soxna Xadi tamit Marie toll ci am jëkkër. papay Marie nag yegoon na xamoon na ni Marie mi ngi génn ak magu Xadi mais nag moom gis ci woon benn problème parce que ay wóllëre moo dox seen diggante te presque ay mbokk yàgg lañ duñu ay mbokk mais ay dëkkandoo yàgg lañ te dëkkandoo bu demee ba ci biir bu demee ba yàgg day doon comme mbokk rek moom daal gis woon benn problème. léegi nag waa këru xale bu góor ñoom ñu ngi woon wax kii Xadi kese moo ko ci xam parce que moom moo ko doon ay jéego. léegi nag bu ñu demee ba ci biir yaayu xale bu góor bi yëg ko yëg ni doomam mi ngi bëgganteeg xale bu jigéen bee. léegi nag mu dëkk ci noppam di ko ne kii du sa nawle xale bu jigéen ñi ngi bëggantee du sa nawle parce que moom géwél la ñun géer lañ te jamais doo ko takk maanaam teel a xarante diggante yi doo ko takk ëllëg du sa nawle daal maanaam dërëm ñooy ànd. léegi nag xale bu góor bi loolu la ko doon métti trop bu ko yaay waxee loolu la koy naqari parce que moom Marie rek la bëgg te Marie tamit moom rek la xam sax parce que depuis xale ba léegi ñoom ñooy ànd. dem na ba xale bu góor bi du bëgg a déggante ak yaayam parce que yaayam heure bu ñu déggantee loolu la koy wax xam daal képp ku koy wax lu safaan ci Marie duy bëgg a déggante fii. dem na daal ba Marie da lay dégganteel ak kam bu jigéen bi Xadi
mu dem nekk ba papa ji jot ci papa ku góor ki moom dafa sadik moom lu yaayam bañ benn rek lu yaayu booy bañ benn rek moom da koy bañ fukk moom moo gën a sadik yaay ji foofu ñu demee ba yëg ko moo wax Xadi na ko bu bés bu ngeen buggee ma du ko kenn àdduna ak àllaaxira fexe leen jaxase jëm famille bii naan da ngeen di sëy ak ñoom loolu bu ngeen ko defee man da leen di bàyyi àdduna ak àllaaxira parce que yéen ay géer ngeen ñii ay géwél lañ maanaam mënu leen sëy mënul nekk c'est impossible loolu ma rey leen sax moom a gënal ma bàyyi leen ngeen sëy ak ñoom parce que yaa ngi dégg léegi nag ku góor gi dem ma wax ci sonn mu njëkkaa soof wax ji bëri mu dem moom ba tey bu ko wootul Mari woot ko lu bëri mu dem ba wàññi woote yi Mari nag commencé jaaxle di ko laajte xew lu xew benn jour rek boobu tamit décidé wax ko lu xew ko dëgg bi Mari nag xelu xale rek mu ne loolu la ñuy génn la rek comme la ñuy génn nii moo tax bu farata jotee gëm naa ni boo yónnee waajur yi nañ maanaam boo wëllale def suñu diggante dinañ rus wax yéen nii wala jëf yéen nii dañ nangu suñu diggante parce que ay mbokk yàgg lañ mu ne ko xale bi koy nangu continué waat ba takk jabar jot xale bu ko di wax ko papa ji moom loolu du ko dégg sax léegi nag Mari moom papam xaritam la Mari benn la ci papam benn si yaay mais papam la gën a xaritool góor rek bu am benn doom surtout jigéen papam daal la gën a xaritool lu mu bëgg papam ci ba ngoon papam ci lay nekk léegi nag papay Mari moom moo di ko dox ay jéego parce que moom moo di ko dem seeni famille bee papay góor gi wax ak moom léegi nag papay góor gi lay ba génn si parce que rus na koo wax li xew léegi nag bi famille bi insisté waat ci la paa bi dafa carrément ne ko sama doom du sëy ak seen doom parce que lii ak lii waxaleen daal lépp lu xew famille bi nag gis seen bopp ñoom tamit gis seen bopp téye seen bopp ci biir loolu nag am leneen lu feeñ ci Mari parce que yëg na ni am na leneen lu feeñ ci yaramam lu ci bokkul ba tax na muy tëju di jooy rek mu xaw a feebar nag toog na une semaine yoo xam ne jàngiwul papam nag yóbbu ko hôpital bi ko papam yóbbee hôpital mu gis ni dafa ëmb ñu ne ko kii dafa ëmb bu toll ci weer papa ji nag am lu ko métti lool yaay ji tamit am lu ko métti lool papa ji nag ne ko Mari yow de bett nga ñu parce que yarawuñ na lii tamit xamewuñ na caaxaan Mari moom nag wax ba léegi ko ëmbal ba léegi day jooy rek te papa ji bu Mari jooy rek moom da ko yërëm day bàyyi bu sedd waaye ba mu dal mu ñëwaat di wax moom ne ko nag tey famille bii ñu ngi ñu xeeb parce que nee na ñun ay géwël lañ léegi nag du ñem si loolu kese dinañ ne suñ doom tamit taxawaalukat la ku góor ga leen bëgganteel tamit dina wax ni yow taxawaalukat nga léegi nag famille bee bi ñu ko yégee ni Mari dafa am ñu commencé di kontaan di jibile dina xamoon nañ ni kii taxawaalukat la du jigéen bu baax di yàq deram léegi nag mu des Xadi moom ba léegi moom famille bi ñu am problème moom Mari ñu am problème parce que ñu ngi doon déggante ci pet ñu ngi doon gise ci pet léegi nag di envoyé ay message di gisee école bi Mari bi ko lii dalee nag xarit yéeg na ni Mari feebar na mais mënu koo seeti des fois mu bind ko ay message envoyé ko ay message ñu demee tamit ba xam ne dafa ëmb xarit bi ko mere lool ba seetetu ko envoyé ko message téye tànkam daal ku góor gi tamit bi mu ko yëgee ni Mari dafa ëmb mu téye bopp waxtu ko mu ne voilà samay waajur sax yéeg nañ ma parce que d'accord ñu woon sax ci sëy bi te ndekete man kii taxawaalukat la xaw ma ko woon parce que man xaw ma ko woon ci moom fulla laa ko xamee ak fayda léegi nag papaay
Marie nag yaayam mere ko toog moom papam rek la deseel papam kese la deseel papam di ko defal di wax ak moom guddi ak bëccëg amul deselul kenn à suivre nag kon sinon vidéo bi dafa nar a gën a gudd parce que des na histoire bu yéeme lay doon te suite bi dina neex trop abonné wu leen ngeen xaar deuxième partie bi